bu ñu xoolee dossier yi nga xam ne jaar nañ fi ci ginnaaw bi amatuma ci yaakaar dëgg yàlla amatuma ci yaakaar wax dëgg yàlla bon ni mbir yi demee rek xam naa bu ñu xoolee ci dossier boo xam ne yaakaar naa démb la Ibrahima Amadou Ba ak sufóoram dem cautionné am liberté ci même dossier bi ñu lay wax ne la ci la Wally Seck nekkoon moom bu ñuy wax contestation sérieuse ak caution wu 200 millions mais am na ñaari nit ñoo xam ne ña nga ci kaso bi tëdd mën nañu wax Ndeye Seynabou Ndiaye Abdou Karim Mbacké biñ leen di enquête lan lañu waxoon ne ñoom ñaar taxewuñu laalewuñ ci wane ne dañ leen a dóor comme niñ dóoree sénégalais yi pour justice doxal yoon nag ñun ñëpp ay siable lañ kuñ tudd ci loolu danañ nangu wala di déglu yoon doxal yoon ñu xool lan ca taqe wala lan nga ci am mais dafa am ci loolu ci rawatina dossier boobu ñu leen toppe dafa boo demee code procédure pénale article 140 dafay wax ne yii nii qu'est-ce que toppe su fekkee si l'accusé maanaam est en fuite le juge d'instruction délivre obligatoirement un mandat d'arrêt mandat d'arrêt ñu gis defal nañ ko ku mel ni Dora Gueye parce que dafa daw ku mel ni Madiambal Diagne parce que dafa daw mais liñ ciy njort mooy dañu nekk France te France dañu am ak ñoom entre aide judiciaire malgré loolu ñu ngi defi tappale di guddal ci la kon ñu mënoon a jàpp ne bu fa Amadou Sall nekkoon France man jàppoon naa ne doon na am mandat d'arrêt parce que dañuy mujj wax ne entre ñaari dëkk yi tappale daal lañ fiy dox yoo xam ne nii mën naa bañ a mujj fenn pour ñu mën a ñëw mais par contre dañu gis fi Amadou Sall nekk naam seq ñoom moom entre aide judiciaire wala lu ca mën a mel mais seen jiitu réew ñoom bi mu faloo te xam nañu ne nit la koo xam ne nga bëgg ko ak nga bañ ko maanaam moom la mu wax la mu campagne ma nga ca te taxaw na sax loo xam ne ginnaaw dul sax lu mu campagne wala après mu ne képp koo xam ne nationalité yi nit ñi daan am bu Amérique tax nga mën a def ci sam réew moo xam Gana nga nekk wala beneen dëkk nga def naka sudul naka deewul jël Amérique def ko rawukaay muy wane ne Amérique moom dootul doon rawukaay kon bu ñu gisee ku mel ni Amadou Macky Sall ñu koy topp te dossier bi ko concerné ñeneen moom amul mandat d'arrêt en tout cas bu ma ko yëgu ma ko tey jàpp naa ne yéen yëgu leen kenn yëgu ko waaw yu mel noonu nag day mel ni lépp loo xam ne dossier bu laal Macky Sall ci réew mi bu ñu waxee Dora Gueye bi ñu ko enquêté lu mu wax Macky Sall moo ko ci doon defloo ay mission secret bu ñu jëlaatee Madiambal Diagne noonu kon lépp luy laal Macky Sall wala nangam loolu seen ginnaaw day mujj nekk bandang te ma gis benn coalition boo xam ne fii ñu ngi ko fi taxawal man Mimi Touré bi ko waa APR di wax waxu rapport bi seen wax la woon contre waxam parce que du moment que génn gisuma ko dama jàppoon ne ay falaa la comme niñ koy waxee ak yooyu te moom it da doon dëggal boppam naan leen na génn waaw léegi bu ma gisee rapport boobu ñun président de la république falo te ñaari baat ñett loo wax mu ne maa waatoon waxuñ sax lim campagne mais loo wax mu ne maa waatoon te bu ma yemoon ci waat man rek mën nañu wax waaw mais dama waat ne dana respecter maanaam d'observer comme de faire observer scrupuleusement waaw yooyu yëpp am ñu gis ne dossier bi ci liñ ñu wax loo xam ne Libération bokk na ci journal yoo xam ne ñu bind ma gëm ko wax nañ fa ne président dane rapport commandité la kon di jéem a seetal nit ci loo xam ne sa yoon nekku ci même bu fekkee ne yow yaa jiite lépp mais moomu dëkk lu tax ku wopp nga jekkali beneen bi ci nekk mooy IGE bi nga xam ne tey même bu leen Macky Sall commandité ne leen jóg leen wala Bassirou Diomaye ou Abdoulaye Wade Abdou Diouf comme Senghor ñooñu ay agent assermenté lañ maandu la ñuy xaar ci ñoom te ba nëgë ni dama gis ne maandu la ñuy xaar ñoom kon bu fekkee ne loolu ñu wax ne président moo ko wax président ko wax moom outrepassé na ay prérogatives kon man dama jàpp ne dafa jóg loolu ci yoonu sang nit ki ku taq laa ko gisee parce que démarche bi loolu rek bu fekkee ne li mu wax ma waxaat ko fii ne dëgg la loolu moom mi ngi jóg ci waxuma la teg coon ci waaye jël madaar sang ba mu set te loolu nag moo tax yooyu yëpp bu ma ko dajalee dafa def ci man yaakaar wala yaakaar ju tas ci ne justice moom ci mim réew bu ci desee rek ci ki nga xam ne moom la ñu faloon ci li ma gëm parce que yëpp daf ma koy war mooy nañu xaar ba 2029 ñu xool ba xam buñ fi fale nit kooku moom bés bu taxawee waat ne devant Dieu devant la nation sénégalaise je jure de remplir fidèlement
la charge du président de la République du Sénégal d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois et de ne ménager aucun effort Saa Wolof mii nag jàngul tubaab waaye yu mel nii comme da koo ñor mooy tax mu mën koo jël par cœur ak yooyu te beneen bi mooy man ceddo la ceddo ñun gëmuñu ma waxaat ko fii man gëwma dëgg koy yàq man gëwma ne benn dëgg day yàq lu dëgg yàq rek dafa fekk ak njubadi taxaw ñu wax liy dëgg man gëwma fen wuy defar man dama gëm ne tappale du defar réew day tege ci njub tege ci dëgg ñëpp normal kenn ku nekk boo wàccee yoon ñu teg la ci pour man daal pour wax la ne bu dee dossier bi yóbbu geeg bañ koy yóbbu yëpp laa ci yemale awma ci yaakaar lu tekkiwul nag ne teewul nag am na ñoo xam ne fa ñu nekk nit mënu leen a def parce que un ordre manifestement illégal ni ne tenu de le respecter yéen a koy wax kon man gëm naa ne am na nit ñu am jom ñoo xam ne comme Ousmane Sonko bu nekkoon impôt maanaam dëgg tax ñu rajee ko postam gëm naa ne ay Ousmane Sonko ñu ngi ci magistrature bi gëm naa ne ay Ousmane Sonko ñu ngi IGE ñu ngi Cour des comptes ñu ngi nangam ak nangam ak nangam ak nangam waaye nag lu ji reen jan reen mën na koo gën a jan comme nag tegale bu jubee ba jiitu daa jub te man wóolootuma ci jiitu man wax dëgg yàlla laax laa ci reere moom laa ci ndékkee sax laay wax waaw laax de nga si ndékkee moo dëgg mais parce que bu ma déggee li nga wax mooy que ni daanaka dafa mel ni comme si Diomaye dafa bëgg daal di sàng ki nga xam ne moo di Aminata Touré mais pour quelle raison parce que tamit xanaa du li mu nekk coordonnateur actuellement moo war a tax te itam ñeneen ak ñeneen jaar fi te ñu woote jubal jubbanti ñu wax ni képp koo xam ne si ni def nga lu dul yoon yat bi dina dal sa kaw te nul n'est au-dessus de la loi là aussi on peut dire que ni voilà même su fekkee Diomaye dafa wax que ni rapport bi nga xam ne si ni moom la ñuy wax si wàllum mbirum Mimi Touré c'est commandité mais terewul ñi mujjee wala ñi nga xam si ñoo war a mujjee affaire yi mooy justice là aussi on peut voilà xalaatee ne kii leen mën naa am waaw yow sa xalaat mooy lu ne mën naa am man sama xalaat mooy amatuma ci yaakaar loolu nag de wax dëgg yàlla sañ naa ko parce que fee yi fi am moo ma yóbbu ci lu mel noonu wax dëgg yàlla amoon naa yaakaar ci réew mi ci wàllu justice te réew moom bu la ci kenn nax bu tegoo ci justice rek gis nga dañu ne maanaam bu dul woon ak injustice l'humanité du xam justice léegi nag injustice bi fi yàgg am maanaam man moo tax ma dem ba xam ne loolu la léegi nag bu nit faloo wax ma ay wax dige yu tooy xepp xëy li ma gisaat mu di ko def boobaak léegi maanaam mën naa ne juróom benn weer a ngi nii jëm suuf lépp lu may wan ne justice moom leneen lañ fi war a yaakaar ba mu des bu ko amee rek dañ cee nal loolu moo ci sama xalaat de mais man affaire bi li ma jaaxal ñoom ñëpp dañuy wax naan comme li ñu rapporté la comme sànq ni mu ko waxee Libération moo ko wax si bureau politique bu passé bañ toogee ak Diomaye mu ne leen rapport bii nii dañ ko commandité l'ancien président Macky Sall moo ko mais pourtant phrase boobu noonu le premier ministre Ousmane Sonko yëkkati woon na kàddu yi ni mel mais xëy na yéen ni ngeen ko interprété si bu Diomaye ak bu Sonko moom moo différent parce que Sonko dafa wax ni rapport yi nii muy wax ne bu IGF bi si sous Macky Sall